asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi vidéo bi li ko waral mooy dafa am benn vidéo bu gàtt buñ fi defoon doon fàttali sunuy bokki jullit ni képp koo xam ni bëgg na yàlla yaatal wërsëgam na jokko ak mbokkam, doon ko fàttali sunuy bokki jullit. gannaaw vidéo bi nag yàlla dogal ay laaj yu bare dellu si waat. ñii di wax naan seeni bokk day léegoo-leeg ñu nuyu leen duñ leen faale. léegoo-leeg nga gis koo xam ne danaan man diw day merewuma ko waaye moom faalewuma nu may def. laaj yu bare yu jëm ci loolu. looloo sabab ma xalaat defaat beneen vidéo ngir tënkaale laaj yooyu yépp insha allahu taala. yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am loo xam ne daf ko dénkaane woon ci lu mel noonu. dénkaan la goo xam ni képp koo xam ne dafa gis mbokkam wala muy ab jullit, waxuma la sax bokk deret dong waaye ab jullit faale wala lijjanti wala boo ko nuyoo du la fay, moom daal dagg na la, di la tooñ, di dëkkee di la tooñ teg ci, waaye dëkkee lu mu am doo ko yëg, du la ci may. yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon ci dénkaane gu tënku lool te am solo lool. yonent bi ni sil man qataaka waati man xaramaka waafu am man zalamak. yonent bi daf ni woon képp ku la dagg yow dee ko jokk, maanaam ku la mere fexeel di ko jokk yow ak loo man rek ci bépp pexe pour di ko jokk, wane ko man merewuma la bàyyiwuma la, dee ko def. yonent bee ko digle. yonent bi képp koo xam ne su amee du la may, yow soo amee fexeel ba njëkk koo may, fexeel ba di ko may yow soo amee. loolu dénkaane rasulullahi la. waaye yonent bi ni képp koo xam ne dafa dëkkee di la tooñ, yow dee ko jéggal rek, fu mu la tooñee rek jéggaleel. lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkaane woon ci képp koo xam ne ab jullit la digganteem ak mbokkum jullitam. surtout ku la tooñ nga baal ko, surtout ku la tooñ nga baal ko. yàlla daf ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah. képp koo xam ne tooñ nañu la nga mën a fay waaye nga baale te yàlla tax, yàlla nee na sag pay man maa koy jël en charge, man maa koy jël te maa lay jéggal dafa la fay gu mag. te bu leen fàtte yéen bokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci xadis bu wér, nee na du ngeen mën a dugg aljanna mukk li feek gëmu leen yàlla. laa tadxulul jannata xatta tu'minu. nee na mën leen a dugg aljanna li feek gëmu leen yàlla. loolu dëgg la. waaye nag mu teg ca mu ni wala tu'minu xatta taxaabbu. nee na mën leen a gëm yàlla mukk li feek bëggante wu leen. mu ni gëm yàlla du am ci yéen mukk li feek bëggante wu leen, jàppante wu leen doon benn. li feek jàppante wu leen, bëggante wu leen, gëmu leen yàlla. allahu akbar. waaye nag yonent bi ku baax la lool, mu teg ca mu ni awala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. mu ni kaay leen ma wax leen loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen bëggante. kaay leen ma wax leen loo xam ne su ngeen ko defee bëggante. nee na mooy da ngeen di siiwal nuyoo ci seen biir. foo gis sa mbokkum jullit nuyu ko, muy góor muy jigéen mag ndaw, ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. siiwal leen ko. gannaaw dénkaan ak rasulullah la, te nee na li feeg yéen a ngi koy siiwal, bëggante day am seen diggante, kon nañ ci sax mbokkum jullit. Anas mas naa romb ay gone daat leen nuyu ni leen assalaamu aleykum. ni leen moom Anas mu ni leen lii day def naa ko ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu ma sa romb ay gone dana leen nuyu. kon nuyoo amul mag amul gone, foo romb sa mbokkum jullit nuyool. léegoo la gis koo xam ni dalay nuyu buy dem, buy ñibbi si nuyuwaat la. gaañu naan ko yow da ngaa mën a nuyoo lool, te fekk xamuñu siiwaluk nuyoo day waral ak mbëggeel ci diggante mbokkum jullit ak mbokkam. nañu ko bàyyi xel bu baax. looloo tax saxaaba bu ñëwoon ci yonent bi laaj ko ban lislaam moo gën, daf ne ko tuqri ussalaam ala man taarif wa man lam taarif. wala boog ni mu ko waxee, su fekkee tënk naa xadis bi, daf ne ko li gën ci lislaam mooy ngay nuyu sa mbokkum jullit nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. li fekk yëg nga ne ab jullit la, foo ko romb nuyu ko. noonu la saxaaba yi doon def ci seen biir. te bu ñu fàtte yéen mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na ñetta ngi nii bu ñu jullee suñu borom du yëkkati seen julli mu paase seen bopp lu toll ne chibr. lii ma chibr lu toll nii seenug julli du ko romb seen bopp, maanaam yàlla du nangu seenug julli, du accepter seenug jaamu yàlla. ñett la wax.
waaye nag mu boole ci kenn koo xam ni moo waral suñu waxtaanu tey kenn kooku mooy kan nee na ñaar ñi nga xam ni ay bokki jullit lañ ba noppi meroo yàlla du nangu seenu julli bu ñu jullee mbaa ñu jëf lu baax yàlla du ko yëkkati seen bopp lu toll ne chibr allahu akbar nañu ko bàyyi xel kon mbokkum jullit del fexe di jokk sa mbokk loo yaakaar ne soo ko defee mu dëgëral sa diggante ak sa mbokkum jullit def ko yàlla moo lay yaatalal sa wërsëg ba noppi barkal sa dund ak sa njaboot loolu la yàlla yonent bi alayhi salaatu salaam wax yàlla def ni innamal mu'minuuna ixwatun yi jullit ñëpp ay frère lañ ak i sœur ay bokki jullit lañ ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi waaye lam ci teg moo mat a bàyyi xel nee na fa aslixu bayna axwaykum wattaqullaha laallakum turhamuun nee na ngeen yëwanal seen mbokkoo gi fexe leen muy rafet bul romb sa mbokkum jullit mu ko bañ ko faale même bu la faale wut demal faale ji ko yow yonent bi nee na même bu la dul may dee ko may bu dëkkee di la tooñ dee ko baal yàlla mu ñu na ngeen ko rafetal ba mu rafet lool waaye mu teg ci mu ni wattaqullah te ngeen ragal yàlla ci seen diggante ak seen i bokki jullit bul toog mukk di jëw sa mbokkum jullit wala di wax ci moom lu ñaaw wala di ko tuumaal ak di ko sosal na ngeen ci ragal yàlla lool ndax yàlla yërëm leen jéggal leen nañu ko bàyyi xel bokki jullit yi kon lii laa doon tënk ci loolu boo dëkk ak sa mbokk faale wala yow dee ko faale yonent bee ko digle nuyu wala dee ko nuyu même boo ko doon nuyu sax mu lay saaga yow nuyool rek gannaaw yàlla la ko digal ak yonentam saxal ci ndigalu yàlla ak yonentam lu ci bëri nag dañ naan ëpp ma fulla ëpp ma fayda déedéet lislaam ëppante wuñ fi fulla ëppante wuñ fi fayda lenn la ñuy ëppante mooy ak ragal yàlla ak gën a bëgg yàlla ak gën a nekk ci ndigalu sunu borom tabaraka wa taala ak yonentam alayhi salatu wasalaam kon gannaaw yàlla ñu digal ku ñu dul nuyu sax nañ ko nuyu ku ñu faale wut nañ ko faale ku ñu tooñ ñu baal ko ku ñu dagg ñu jokk ko nañ nekk ci ndigalu yàlla ak yonentam ka ca des nag nu bàyyi ko te di ko waar di ko yedd suñ ko mënee loolu daal mooy li gàttal dañu ko bàyyi xel bu baax a baax bokk jullit yi lii moo sabab woon waxtaan wi ngir tënk laaj yooyu yépp maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla yëwanal suñuy diggante yàlla na ko yàlla rafetal lool yàlla na nu yàlla boole saxal ci siraatal mustaqim defal nu jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh